bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu shubaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm rek ci di jàngale iman islam ihsan ñu toppoon ko nag ba toll ci bunt bi nga xam ne mooy islam it ñu doxantu ci biiram ba tolloon ci fi nga xam ne fi lay jàngalee ci wàllu li nga xam ne mooy aj ci boppam ñu tolloon ci ay arkaanam te mooy ay farataam mu ne walit tawaafi arbaun minha tuat mashun wa qublatun bi fammin aw bi yad ramlu rijali fi salaasil awwali suma doaw fi tawaafi xad yali tawaaf bi ñuy wax ifaada moom moo nekk farata waxoon nañ ko waaye dafa am ay ñeenti sunna yu ko accompagner ànd ak moom lay jàngale kon kenn bi nga xam ne mooy tawaaf dafa am ñeenti sunna nee na yum àndal yooyu nag lay lim moo tax ma ne walit tawaaf yi ñeel na wër gi arbaon ñeent minha ci ay sunna toat yooyu def na ko lim ba ci jiit ne mashun mooy dox ak tànk moom la ñu taamu ci ki nga xam ne dafay wër kaaba ci tawaaf nga bañ a toog ci puus ñu di la puus te fekk amoo ci ngànt bu njëkkoon sax dañ daan yano waaye jamono xam nga day dox léegi ay puus la ngay toog ñu di la puus ci ñi nga xam ne mënuñoo dox waaye neen na su fekkee dara jotula moo ci ngànt daal nga dox ak sa tànk ci bi ngay wër kaaba loolu sunna la moom lañ gën a taamu ci ñu di la yanu wa qublatun akuk fóon bi fammin ci gémmiñ aw bi yedin wala ci loxo fóon xajarul aswad boobu ci sunna yi la bokk te mooy bi nga ne yulub ci kaaba gi rek ba war a tàmbali wër kaaba gi juróom-ñaari yoon dañuy bëgg nga njëkk koo fóon door a tàmbalee wër teewul la ñu sopp saa boo doxee ba egsi ci rek fóonaat ko waaye nag fóon gi nga koy fóon door a tàmbalee wër daal moom mooy sunna nee nag mën nga koo def bi famine ci gémmiñ mooy bu fekkee xatul yaatu na ba nga mën a egg ca dojoo ban caa teg sa gémmiñ kon loolu mooy liñ gën a taamu su fekkee dafa xat ba loolu yombul nag nee na bi yeddin mooy mën nga caa teg sa loxo daal di yëkkatiwaat sa loxo teg ci sa gémmiñ su xatee xat ba mënoo koo laal ak sa loxo sax mën nga koo sali rek maanaam junju nii rek ishaara saa ba tolloog moom rek nga junj wax allahu akbar kon loolu ci sunna yi tawaaf ci la bokk ramlu rijaali ñukkum góor ña fi salaasil awwali ci ñett yu njëkk yi muy ñett yoon yu njëkk yi loolu ci sunna yi war kaaba ci la bokk ñukk mooy nga mel ne kuy daw te iggoo ci daw dëgg-dëgg ñukk wala xam na ko loolu sooy wër kaaba juróom-ñaari yoon ñett yoon yu njëkk yi lañ koy def te itam ci tawaaful xudum rek ci nga koy defee muy tawaaf bi nga njëkk def bi ngay door a egsi ci màkk ñu koy wax tawaaful xudum ci ngay ñukki la ko waraloon mooy bu njëkk bi nga xamee ne yonent bi gàddaay na dem Madina nekk fi ak saxaaba yi waa Màkka lañ leen daan jëwe naan Madina neexul ñu ànd ak yonent ba ña nga jeex tàkk foofee fa Madina di ñu daal di leen tuumaal ci néew doole daal wane ne Madina daa naqari moo tax biñu egsee nag ñett yoonu njëkk yi yonent bi ne nañ ko xaw a ñukk bañ xam ne ñun ñàkkuñ doole ndax ku ñàkk doole du daw ak sa loxo boobu ngay génnee ci sa kii bi li ngay ribaaw bi ngay teg ci sa kaw noonu ngay laxase yére yi ci sa kaw génne sa mel ne mbagg loolu waaw loolu tam fi ne dañ ciy wane waale ne ñun ñàkkuñ doole nii waaw xaw nañoo tay soni daal maanaam ñàkkuñ doole boole ci xaw a ñukku ñoo xam ne ñii kat ay militaire lañ ñàkkuñ doole waaw loolu ci tawaaful xudum rek nga koy def ñett yoon yu njëkk yi lay doon itam su ko defee ñeent yoon yi ci des nag moom da ngay dox rek ñukk gi itam góor ñi rek lañu wax waaye jigéen moom du ñukk day dox rek su ma doxaw topp ñaan nga fi tawaafi ci wër ga xadiyal yi dana méng ne bi ngay wër kaaba itam ngay ñaan googu sunna la jamono bi ngay wër kaaba ñaan rek lañ taamu xanaa julli ci yonent bi manees na ko ndax dañ ne julli ci yonent bi ñaanal yonent bi la manees na ko waaye ngay wër kaaba di jàng ci alxuraan lu bari di tari de wala ngay def leneen taamuñ ko jamono bi ngay wër kaaba ñaan rek ñaan yow loolu tam sunna la kon ñeenti sunna yooyu mooy ñeenti sunna yi nga xam ne dañoo aju ci jëmmi wër kaaba soo ko bëggoon a baamu da ngay wax ne mooy bi ngay wër dox ak sa tànk ñu bañ laa yanu su fekkee amoo ci ngànt ak fóon xajarul aswad ci sa gémmiñ bu xatee nga def ko ci sa loxo bu xatee ba mënoo koo laal nga sali ko noonu
bi ci des ñetteel bi mooy ramlu rijaali mooy ñukku ñett yoon yu njëkk yi ci juróom-ñaari yoon yi nga war a kaaba nga ñukku ñett yu njëkk yi bi ko ñeenteel mooy ñaan gi ngay ñaan ci jamono bi nga xam ne yaa ngi war kaaba mu jàll ci dox safa ak marwa ndax moom it am na ñeenti sunna yu ànd ak moom mu ne wa arbaon ñeent ci ay sunna li saa yi ñeel na dox safa ak marwa dox safa ak marwa am na ñeenti sunna ba ci njëkk ne na qiblatul xajar mooy fóon dajwa kañ isa zahara ndéem feeñ na mel na nga ne rek isa xaraja ndéem génn na mooy isa zahara ndéem feeñ na mi dal masjidi bàyyi ko ci jàkka ji muy ci kaaba gi li safa jëm ci safa safa ngay njëkk a dem ndax alquran inna safa wal marwata la wax safa la njëkk a tudd soo wëree kaaba juróom-ñaari yoon ci ngay defee li ñuy wax dox safa ak marwa waaye boo wëree kaaba ba noppi nag dala ngaa génn doxi safa ak marwa da ngay jaaraat ci xajarul aswad fóonaat ko fóonu tàggatoo boo xam ne day mel ne da nga koy wan ne yaa ngi génn fóon googu nag sunna la waaye du sunna soo xam ne ci wër kaaba la bokk sunna la soo xam ne ma nga aju ca dox safa ak marwa ca dox ga ngay doxi safa ak marwa ci lañ ko limaale mooy fóon gi ngay fóonaat daju bay bëgg génn su ko defee safa ci ngay njëkki daa di baagante diggante safa ak marwa juróom-ñaari yoon juróom-ñaari yoon yi su matee da nga gis ne fenn fu ci nekk taxaw nga fa ñeenti yoon safa montagne la marwa tam montagne la li ma koy faral di waxee rek léegi nag liggéey nañ ko ba nga xam ne yenn yoon lañ ko def rek mbaarum terrasse lañ ko def mu gudd moo xam ne mën ngaa jóge safa ba marwa te doo jaar ci aw naaj jant du la tiim dañ ko def yoonu yaatu rek mooy am yoonu dem ak yoonu dikk aller ak retour ñi nga xam ne dañu mënta dox yor puus itam bàyyi nañ leen fuñ mën a jaar su ko defee nag boo dee ba jub marwa da nga yëg ni yaa ngi xaw a yéeg ci lu kaw montagne nga nañ ko ciy liggéeyaale boo demee ba egg itam am na luñ ca desal ca dojoo fa ñëwoon loo xam ne nga taxaw ca pegg ba ñaan bu dee safa bu dee marwa moo tax mu ne kon wa arbaon ñeent li sax yi ñeen la dox safa ak marwa ba njëkk na na qiblatul xajar mooy fóon daj wi ida zahara ndéem génn na minal masjid bàyyi ko ci jàkka ji li safa jëm safa kon boobu mooy sunna bi ci njëkk saaniyatul arbai ñaareelu ñeent yooyu may lim indal xotwati fa royteefo muy imaamu awfi suuduhu mooy ak yéegam xala safa ca kaw safa wal marwati ak marwa ñaareel bi ci sunna yi aju ci dox safa ak marwa mooy bu ci nekk boo eggee nga yéeg ba ca kaw loolu nag ba tey bu dee góor lañ wax waaye bu dee jigéen it lu mu ci yéeg rek mu doy rawatina sax li ma la wax nga xam ne léegi daanaka nit bi doof muy góor muy jigéen ku ci ne mën naa dem ba sës mooy yéeg ba ca kaw daj wa bu dee safa nga yéeg ba ci kaw bu dee marwa nga yéeg ba ci kaw loolu ci sunnay dox safa ak marwa ci la bokk nee na al israu gaaw ga nag li rijaali ñeel góor ña fii battul masili ci battu masil saalisatun ab ñetteel la lahun na ñeel ñeent yooyu may lim fii xawli nabi li ca waxi aji yeewu ja nee na diggante safa ak marwa am na diggante bi ci ne bu ñuy wax battu masil boo ci egsi dañu bëgg a gaaw ñukk ba romb ko ba tey loolu góor ñi lañ ko sant waaye jigéen moom lépp rek daf koy dox waaye bu dee góor a bu ñëwee ba ci diggante boobu nga xam ne daa xaw a xure ñu koy wax battu masil na ko ñukk ci noonu ñu ko liggéey itam teewul boo ci egsi da nga koy xam booy dox ni am na lu mel ne ay tableau yu la tiim ñi ci bind soo ci egsi am na mandarga mu lay war ne egsi nga fi nga war a tàmbali ñukk boo ko jeexalee am na mandarga mu lay war ne jeexal nga ko loolu mooy ñetteel bi ci ñeenti sunni yi nga xam ne dañoo aju ci dox safa ak marwa du'aa'uhu ñaanam nga nag fawqahuma ci seen kaw ñoom ñaar bi xayri xaddin ci dudul limite rabi'atun mooy ñeenteel bi lahun na ñeel ñeenti yi ma doon lim faxdaru na ngeen wattandiku alfanada wax lu dul dëgg mooy fen nee na boo demee ba ca kaw safa da nga fay taxaw xam nga jàkkaarloo kaaba gi ñaan boo demee ba ca marwa it da ngay taxaw jàkkaarloo kaaba gi ñaan leen fenn fu ci nekk nag taxaw nga fa taxaw di ñaan loolu sunna la soo xam ne kon moom it mi ngi aju ci dox safa ak marwa su ko defee bunt boobu moom foofa la ci yem mu jaal nag am leneen lu mottali bunt bi ngir ak leeral nga xam ne ba léegi lu aju ci mbirum aj la mu ne xaatimatun lii ak mottali la wax ne alxajju aj yuxruj day génne alfata cam si muy nit ki min ad-dunubi ci ay bàkkaar jumlatiha mboole seen
wa min baqiyatil uyubi ak desiti sikk desiti ay jikko yu ñaaw yi ne ci moom yëpp aj da ko war a mën a dindi ci nit ki nga xam ne defe na ko na ko yàlla bëgg nee na aj baax na lool ndax day génne ci nit ki ay bàkkaar daf koy tàqalee ki bàkkaaram ba noppi desiti sikk yi ni ci moom ayib bi mu tàqale ko moom lakin za waaye lii nag li xayri xaqi muslimin ñeel na lu dul àqi ab jullit wa xayri faitati salaati ak lu dul la ko raw ci julli yentam yi loolu dana askan nee na buñ ne julli buñ ne aj da lay tàqalee ki bàkkaar dindi la ay sikk loolu dëgg la da koy def waaye nee na kat sa aj luñ ko nangu nag munta teggi ci yow ñaar yi may bëgg a wax muy àq joo yoreel sa mbokkum jullit aj ju nangu du ko teggi fay rek loolu mat a bàyyi xel la laakin ne saa waaye lii lépp nag xamal ne moom aj mën na koo def ba mu des àq joo yoreel sa mbokkum jullit li xayri xaqi muslimin fay rek xanaa yàlla wuutu la ca fayal la ko waaw fayal la ko wa xayri faitati salaati ak waxtu julli wala raw aj du tax ñu ne la waxtu julli yi la rawoon jéggal nañ la ko fay rek jàngaloon na noo koy fayee da ngay fay ba wóorale fii daa ëpp waaye manqué tut waaw moo tax ma ne yéen tamit loolu dana askuma daane ba tey misluhuma kem ñaar yooyu kafaaratun ab kafaara ne kafaara bu la waroon it ba tey aj guñ nangu teggiwu ko mel ni ko dogoon ci koor te tey ko ba woor ñaari weer war ko loolu aj guñ nangu teggiwu ko kafaara boo xam ne xad wajabat war na min ramadan bàyyi ko ci weeru koor aw zihaarin wala ko defoon zihaar boobu suñ borom di tudd ci qad samia allahu qawla lati tujaadilu ko jooju qad sabat loo xam ne sax la nee na kafaara yi aj gun nangu teggiwu ko du tee nga def ko wa jaa dikk na wax ne an na kulla zanbin ndek bépp bàkkaar yasduru boo xam ne daa gongi ko min umratin ci ko umra li umratin ba ci umra mukaffarun lu ñu jéggale la umra mooy nekkun ci aj nga bëgg a def umra dem def ko mooy naafil ak aj dañoo wax ne nag soo defee umra ren déwén nga defaat umra dañ ne sa diggante umra yi daaw ji ak jóge ren bàkkaar moo fi def jéggal nañ la ko bépp bàkkaar bu gongi ko mooy bàyyi ko ci diggante umra ji ak umra ji rek mukaffarun lu ñu baale la wa xajjatun ak aj mabruratun guddi guñ nangu lay sa jësaa déet pay lahaa di ca di ko ñeel wala nga ne lahaa di ca war ziwal jannate ndare aljanna fii maa ca la nga xam ne ubri sa génnif na ko ci xibaar yonent bi alayhi salaatu salaam wax ko xajjun mabrur aj goo xam ne guñ nangu la amul genn pay gudul aljanna bi mu ko waxee nag xajjun mabrur nag wute nañ ci lan mooy mabrur ndax daa am ñu ne mooy aj gu jaar yoon goo xam ne defe nga ko na nga ko war a defe moo tax mu ne waxee moom allati mooy aj goo xam ne lam yëkkun nekkul fiihaa ci moom sumun bàkkaar nee na xajjul mabruur daa am ñu ne mooy aj goo xam ne borom defu ci bàkkaar defu ci lenn lu mu war a def daa de tafsiruhu am pirim moom sumun jooju nag nee na dan bun mooy bàkkaar daa man fas ña nga xam ne alimoo xam nan la ñuy wax waxee la am ñu ne déedéet ajjun nangu kay daa ne bal mabruuratun ajjun mabruur kay maanaaha am maanaam mooy maqbulatun guddi guñ nangu rek man nag ci loolu laa ànd xajjun mabruur daal firee ko rek aj gu yàlla nangu daal amul pay guddul aljanna ndax jëf moom bala laa amal njëriñ rek yàlla nangu ko mu kon aj gu nangu gën a wóor riwaaye tan mbir mu dim nettali boo xam ne suq naa mànge nañ ko ci borom xam-xam yi waxee moom allati mooy aj goo xam ne lam yekku nekkul fiihaa ci moom min kalaamin ci wax joo xam ne borom da koo wax te waru ko wax ba noppi ànd ak loolu lépp ma annahu ànd ak naka loolu lépp moom ci boppam ataamal leele na fiihaa ci aj gi min taamin ci wu ñam am nañu ne mooy aj goo xam ne la ca borom war a def na ko te defu ci lu muur te def te leele na ci itam joxe na ca wu ñam daal ne wa machaata dox na tel manasik ci biir bi jaamu yi fu mu war a dem fu ne dem na fa def fa lam fa war a def wa waqafa taxaw na fii kulli mashkarin ci bépp ponk lahaa ñel aj bopp ñel na aj xad urifa loolu xameef na ko bépp mashkar mooy bépp mandarga fépp fuñ mandargaal ne fii ujaaj bi war na fee def nangam ak nangam
dem na fa taxaw na fa def na la war a def daanaka mashharil haram li ki fu mel ne mashharil haram dem na fa su ma jàmmala topp rafetal na fardan lépp lu cay farata wa sunnatan ak lu cay sunna laa ñel aj gi wa kammala te matal ak ajam ñi mu ko firee nii moom it dafa mel ne ku wax ne rek mooy ku aj def lépp la mu war a def waaye ba tey rek li gën a wóor daal mooy lu yàlla nangu dañ ko joxee maanaa moom daal day daal di ëmbaale maanaa yëpp jàpp ne rek xajjun mabruur mooy aj gu yàlla nangu ndax donte def nga ci rëcc rëcc sax bu la ko yàlla jéggile te nangul la rek ba tey moo am njëriñ mu jaale wax ne kon alqismu alsalis min aqsaami diini albaaxis alqismu alsalis mooy xaajum ñetteel bi min aqsaami diini albaaxis ci xaaji diini yàlla mi nga xam ne mooy yónni yonente yi ku fi jaar ci ndawi yàlla yi rek moo la yebal moo la yónni ah suñ borom subhanahu wa taala mu yónni yonente yëpp bunt bii nag mooy bunt bu mujj bi ndax newoon nañ la tasawudu subaan sëriñ bi da ko wooye rek ni mu wooyee tasawudu sixaar muy ñetti bunt di iman islam ihsan jàngale nañ iman jàngale nañ islam mu taw des bunt bi nga xam ne mooy ihsan moo tax ma ne baabu tasawufi mooy buntu tasawuf aljaalibi bi aji bijj li taarufi jëme ci ak xam lay ñoddi jëmele ci taaruf muy xam sa borom subhanahu wa taala ihsanukum an taabudu zal minani ka annakum tarawnahu bil a'yuni in lam takunu qad ra'aytumuhu faqad ra'akum faraqibuhu wax na dëgg ihsanukum seenuk sellal an taabudu mooy ngeen jaamu zal minani borom xéewali muy sun borom ka annakum ba mel na yéen tarawnahu da ngeen koy gis bil a'yuni ci ay bët mooy nga jaamu sa borom te teewlu màggaayam bi ak sañ-sañam bi teewlu ko ba mel ne da ngaa jënd ak moom di ko xool ci sa bëti bopp ndax kat in lam takunu bu fekkee nekku leen tam qad ra'aytumuhu di ko gis ak bët moom yàlla teewul fa qad ra'akum moom gis na leen kon nag fa raqibuhu fuglante leen ak moom bàyyinte leen xel ak yàlla mooy bàyyi xel ni la yàllay bàyyee xel bàyyi xel gi la yàllay bàyyi xel nga bàyyi ko xel waaw loolu mooy bàyyi xel ne yàlla nga lay bàyyi xel su fekkoon ne dafa def lu mu wërta def yaa di yebal benn waay boo xam ne daf ko topp ngir enquête ko ñu ne diw mi daal toppal ñu ko rek ay mbiram leerul yàlla dogal ñu dem ba wax la ko ne la diw mi kat fi mu ne yow rek lay topp yaa koy xam-xam ne diw rek yow rek lay topp fi mu ne da nga koy bàyyi xel ndax bàyyi xel gi mu lay bàyyi xel moo tax nga di ko bàyyi xel sa borom nag noonu la mel ak yow moo tax bàyyi xel ne yàlla nga lay bàyyi xel lu am solo la xaddu tasawufi dayab tasawuf dëgg-dëgg la dal Ghazali fa imaamul Ghazali tajriduna mooy suñu rafleel qulubana suñuy xol mooy suñuy xol ñu futti ci lépp lu dul yàlla jëme ci rek lil waali jëm ci alwaali muy yàlla muy kilifa gi tajriduna qulubana mooy suñu xel ñu rafleel ko ci lépp lu dul yàlla ñu rocc ko ci def ci yàlla ay kase kase loolu mooy dëgg-dëgg tasawuf ci ni ko imaamul Ghazali jàngale ma ixtiqaari ànd ak xeet nag kulli ma siwaahu lépp lu dul yàlla xalban ci xol wa qaaliban ak ci sa jëmm hadaana yàlla nañu gindi allahu yàlla ñu ne sa xol nga rocc ci lépp lu dul yàlla def ci yàlla ba noppi ne lépp lu dul yàlla xeebu ci yow sa xol xeeb ko sa jëmm tam xeeb ko ci zahir ak ci baatin mooy qalban wa qaaliban awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi qabla ishtigaalihi bil infiraadi biddikri wa xadduhu wa biljihaadi nee na awalu waajibin aji njëkki aji war nag li njëkk a war alal murid ci murid li njëkk a war ci am murid bi wax ne dafa namm yàlla ndax murid bi nga ko waxee rek liñ ci jublu mooy muridullahi mooy ki nga xam ne moom yàlla la bëgg yàlla la namm ndax iraada bari na ki mën naa nekk am iraada boo xam iraadatul maal la mooy alal la bëgg wala iraada boo xam ne jigéen la wala iraada boo xam ne leneen la waaye iraada bu jëm ci yàlla moom la ñuy wax muridullahi baatu murid saa boo ko waxee war nga koo eggale ndax murid moom mooy rek ku bëgg dara te nit ñi liñ bëgg daa bari na leer kon muridullahi waaw leneen muridullahi bi nag li njëkk a war ci moom taxsilu zaadihi mooy amal ab yóbbalam te sa yóbbal dara lu dul wéetal yàlla moo tax mu ne min a tawxid ci tawxid ndax nit bi tabax sax fondation lay njëkk a def bu amul fondation lu mu tabax day daanu
tawxid nag mooy fondation ci ki bëgg a dem ci borom subhanahu wa taala mooy gëm yàlla ak wéetal ko iman mooy gëm yàlla nangu ne am na waaye rek tawxid mooy kennal ko mooy kennal suñu borom subhanahu wa taala yàlla dañ ko war a kennal ci lépp ndax mooy kenn ni xabla ishtigaalihi njëkk muy soxla woo bil infiraadi ci wéet di beru di zikri ak ci di tudd yàlla waxdahu moom rek wa bil jihaad ak njëkk muy dugg ci ay jihaad nafs yu mel noonu dafa war a am yóbbal bu ma sëkk ci wàllu tawxiid su ko defee buñ del siwaatee rek danañ ko leeral insha allah